ab dëkk dañoo dajale ñëpp ñi am yéene ñu dajale leen ñu am benn objectif ñu ànd si dem. Maam Abdou quand on est arrivé man mii dem naa ne foofu la xëy na ñoom El Hadj Ablaye si fondation bi ma nee baru parce que école arabe la war nañ bi on a tous vu après soubresaut yi si am ba mu mujjee nekk école et c'est très bien parce que jubluwaay bi moo la am njàng. Quand on est arrivé en 2022 classe yi fa nekkoon C2 la doon yem soo n'avez pas fait les efforts ñi fa duggoon CI ren dañ leen doon génne école bi ñoom ñëpp. On s'est dit que duñ nekk fii la lijjanti kaka defaa kaka deful naka la demee naka la demoon xale yi ay xale ngor la et c'est eux qui constituent l'avenir de cette commune. On se doit de leur donner les moyens de réussir ñu fexe ba yokk classe bi et incha allah ren je parle sous le contrôle de Ndeye Touré IEF da ko bëggoon a def collège franco-arabe cette année on lui a dit non dafa ndànk rek mënuñoo ubbi benn CM di ko waaj a inauguré pare bi ñu nga bëgg ubbi benn CM dafa ndànk rek on y va doucement ndànk parce qu'on a les capacités d'aller très vite et d'aller très loin. tey nag ñu ngi ci centre de santé bi am na yaa xam ne ñun ñoo jël option boobu quand on est arrivé subvention 10 millions lañ fekk et même ñun bi ñu nekkee on donnait 10 millions je me rappelle ñun bi ñu nekkee ci mairie bi parce que je pense que Diaw aussi il a donné peut-être loolu moom xaw ma peut-être ñoom jaraaf yi ma diront mais Ndoye Kane man je me rappelle bi ñu fa nekkee à Alassane Mata par sous le contrôle de Mata adjoint maire on donnait 10 millions. Ati aussi je pense que bi mu ñëwee aussi da doon continuer chaque année mu joxe 10 millions. Ñun bi ñu ñëwee on a donné 10 millions une fois joxe 10 millions deux fois après ñu joxe 15 millions mais 15 millions bi lan la doon servir pour jënd ay garab pour que ka feebar amul la doole bàyyi ñëwee ñu wàññil la njëg mais on s'est rendu compte que ne en fait njëg gi wàññeekuwul on a décidé ne léegi dootuñu joxe ay 10 millions dañoo dajale la bëri ñu jënd matériel bu mat dóoru si hôpital parce que li bay si wax nit ki nga jox ko 20 000 wala nga jox ko 50 000 mu war a leen yaa chaud et may nuyu commandant bu baax amaana si yoon bi wala feneen dina dépenser xaalis ba li mu bëggoon a def du ko mën waaye baa ko defalee fii te incha allah déwén ce sera li Baytir wax les options sur lesquelles on va aller la partie sociale les cartes de prise en charge et les prises en charge de personnes ñi xam ne amuñu doole ak ñi am feebar yi xam ne traitement bi day yàgg et loolu ni ko Baytir waxee yéene la ñun ay jullit lañ xam nañ niñ man xam nañ niñ am waaye lépp dañ kaa dénk yàlla nekk si liggéey bi te incha allah on se donne rendez-vous ici déwén pour mën a jëmmal yooyu yeneen aspect yi si des aspect sargal waa Ngor yëpp la et on le fera ñëpp ñi ma sa liggéey si santé ñëpp ñoom Aminata Ndiaye Wade ñi nekkoon principal ñoom Ndeye Kool ñoom Yaakati Wade Baba Koñi ñoom Pape Moussa Diop docteur Niang mboolem waa Ngor yi nekkoon fii doon sonn si santé ñoom ñëpp dina am bés ñu daje leen sargal leen ñoom ñëpp parce que kenn ka nekk si yoon fi nga nekk di fa liggéey même si c'est une fois ab waa Ngor ñëw na fa nga jàppale ka accompagner ka taxaw ka ba mu def loolu donc pour man aussi on a la responsabilité ñoo ñëpp ñu sargal leen l'année qui va venir dina nekk ay financement ay investissement mais ça va être très social nit ñi lañ leen génne wane leen ka mel ni Dogo Ndiaye je prends son exemple xoolal coono bi mu daj ñaata xale la dugal Brioche Dorée il faudrait que ñooñu ñu jël leen wane leen ne leen jërëjëf déwén incha allah sur les investissements yi c'était prévu même cette année et loolu xam naa dina am nag bañ tolloo dina am laa xam ne waa équipe municipale bi dinañ ma ko may nag bañ ci tolloo incha allah rajo bi on avait lancé le marché en 2022 ki gagné marché bi il a pas pu exécuter ñu annulé marché bi relancer waat parce que mairie bi aussi sa force comme toutes les mairies ñun bu ñoo doori ñëw c'est que daal la lancer marché kenn du bëgg a soumissionner wala ñuy soumissionner wala ñuy xamul dara parce que dañ naan mairie yi duñ fay aujourd'hui on est arrivé à partir de mairie yi duñ fay à bokk ci mairie yi xam ne ba lancer marché tu as après un nombre qui te même dépasse parce que nit ñi nee nañ mairie Ngor léegi ba liggéey dañ laa fay à temps et loolu c'est important notre plan de passation on l'a mis en ligne avant-hier démb sugu di dama madame Sow oo ne ma ça a été validé parce que maintenant xam nañ ne ñi nekk fii ay nit ñi sérieux lañ xam nañ ne lañ la wax dinañ ko def waaye laa leen wax baa ko defal aussi dinañ ko sanctionner et sur ça parce que am na léegi la ma doon échanger sur le y a des choses yoo xam ne bañ ci tolloo ñun nag fii lañ dëkk baax nañ trop comme ni ko Alassane waxee baax nañ trop ñu xuloo ñu xeex duñu kii parce que dañu sant liggéey dañoo liggéey rek mais à un moment donné aussi il va falloir redresser certaines choses hôpital bi on a arriéré de facture Senelec 173 millions maire bi dina ko fay incha allah
parce que la moyenne de facture ci hôpital bi c'est entre 4 et 8 millions ci année bi chaque weer wala chaque 2 mois tu as 4 millions ba 8 millions ça passe. Bokkul ak ndox mi on a prévu un investissement l'année prochaine de 200 millions on va le faire, on l'a inscrit dans le budget, on attend conseil ñu dem vote de budget et je suis sûr qu'ils vont voter. On va aller ci extension hôpital soit ñu yëkki ci kaw wala ñu tabax ci côté bi fii wala fële. Et le maire de Dakar s'est engagé à nous accompagner pour ñu am ak pôle mère enfant loolu moom am na ci yéen dina ko def du ko def ñu tollaguñ ci mais les 200 millions nous on s'est engagé et inch'Allah ni ko baytil waxee on le fera. Rajo bi c'est une chose, le cabinet dentaire tey ci suba bi maa xëy je pense que Djibi l'a partagé dans un de nos groupes benn spécialiste nee na rajo bi ak matériel bi mu fi ñëwee Ngor passe maintenant à partir d'aujourd'hui ci service odontologie bi gën a performance ci district Ouest Dakar bi et ça ñun loolu la ñu waxoon Ngor mérité na am lépp la baax la nit am ci àdduna bi kenn gënu ñoo mérité la baax ñun nag peut-être que au début ak état c'était même non problème ñun duñu xaar on n'attend pas avant peut-être maire yi njëkk yi ñoom Matar ñoom lañ baax en fait il y a des choses non on attend état nee dina ko def après on attend état dem ba ci biir ne la kaay bokk ci ma parti wala duma la ko defal contrainte finalement tu l'as pas ñun nag duñu xaar finalement on est arrivé il y a quelques années 2022 on est en 2025 bientôt 2026 on a le service dentaire bi gën a performant ci district ouest bi Inch'Allah on espère que labo bi aussi soit le labo le plus performant on espère aussi yeneen service ba ci nekk ñu jox la matériel bi nga soxla pour nga nekk service bi gën a performant ci Dakar aussi et loolu ba fekkee sotti na yéen seen jàmbaar la yéen parce que waa Ngor quoi qu'il en soit liggéey bañ fi mën a liggéey jërëjëf bi yéen a ko moom parce que c'est vous qui avez fait le choix ñun dañ ñëwoon ci yéen wax leen rek jox leen programme boobu xamu leen ñu woon amaana kenn ka nekk kenn nit laa xam ngeen wóoluñu vous avez fait confiance vous avez fait le choix de porter une jeune équipe ñi ma doon am ka ma doon tooñ ma ne que finalement bu nit ñi waroon a yàq dëkk bi daa mel ni temps yi ñu ngay defar dëkk bi parce que nit ñi aussi peut-être tiit moo taxoon ñu ne gune yi keneen dénk dëkk bi ñu yàq dëkk bi ba finalement yàlla bëggeewu ko noonu yàlla moo bëggoon gune yi ñëw defar dëkk bi gune yi ñu ngay defar dëkk bi et ça c'est une réalité la tëje kàddu gi si li ma ko tëjee woon gërëm jaraaf Habib gërëm mbooloo mi ñu fi teew ñëpp centre bi notre objectif c'est en faire un hôpital que ce soit de niveau 1 2 ou 3 parce que nag baa jiitee daa war a anticiper ay problèmes yow ñëwagul doo xaar ba lépp dal sa kaw nga doon réagir Ngor dès l'instant ñu def ay autorisation lotissement ci aéroport on avait dit que hôpital bi et ça j'en avais parlé malheureusement qui à docteur Khemes ministre qui est finalement parti à ce que mënu leen état mënu la autoriser ay lotissement et xalaatul am hôpital de niveau 1 au moins dans la zone ba ko état deful nag c'est à notre responsabilité de le faire te loolu nag yokk hôpital bi Alassane woon nag sànq dala ànd aussi ak tàggat xale yi si ngeen jàngi pour santé te am na yenn mbir yaa xam ne on ne peut pas mënuñu kaa wax si kaw on en parlera nous dans nous ay mbir yu bëri mu ngay xew c'est parce que amuñu si centre bi benn bi yaafari baa xam ne mën naa gérer service bi def lii am na mbir yu bëri yaa xam ne c'est très subjectif et c'est très dangereux te xam nga bu baax nag li ma wax on a reçu l'année dernière je pense 15 bourses ou il y a 2 ans 15 bourses 25 bourses pour former ay gune yu Ngor sur les métiers de la santé gratuitement ba fi ma waxee yow je pense que 3 ñoo dem 3 personnes ñoo dem il en reste 2 lenn lañ man ñun lépp la nécessité wala leen a jëriñ dinañ ko jëlee andi leen mais am na laa xam ne nag mënuñu ko ba ko solee doon def sax man maa taxaw ne ko doo ko def man nañ naa dem fële nduggil la marché defal la lépp toggal la dressel la yakkal la ubbil la kii bi jox la kutu waaye tibal seet non ba ko solee noonu la def man maa la téye loo xam ne ko def nit ñi lépp la nit am si biti dinañ ko jëlee andi leen waaye nag foog ngeen am fulla yéen aussi évoluer teel ki seen bopp xale Ngor benn xale gënu leen si réew mi je suis profondément convaincu Ngor xate xel Jongaraan Almadi Casino quartier yëpp amul la nit mën a am si réew mi te mën leen ko am mën leen a nekk lépp si adduna bi Bassirou Diomaye Diakhar Faye
c'est un jeune Sénégalais comme ñun ñi ñëpp juddoo Ndiaganiao jàng école primaire publique jàng lycée public def lépp public finalement il est devenu président de la République. Ousmane Sonko idem ñeneen idem yéen aussi vous pouvez être tout ce que vous voulez ñun dinañ leen jox moyens ak conditions yi mais ngir yàlla engagez-vous dëkk bi seen dëkk la maire bi ñun duñ fi sax on est là pour une durée on part dañoo dem affaire dañ nekk maire Diobaram moo ko njëkk a wax te boobu c'était en 2013 ou 2014 ñoo nekkoon moom moo njëkk a wax ne man dañ laa def maire ma ne ko Alassane baax na man affaire yi ñu tamal mais àdduna am na laa xam ne programme bi yàlla moo ko yor mais am na leneen laa xam ne sa coobare la tey équipe bi ñu àndal Alassane wax na ko dañ am xam-xam nii dañ am xam-xam ba baax c'est loolu moo tax ñu mën a réaliser affaire yi si vitesse bi c'est parce que ñii dañ am xam-xam et loolu moom lañ bëgg a Ngor demain qui sera le maire de Ngor demain yàlla moo ko xam mais bañ fexee ba ñëpp jàng ñëpp am xam quel que soit l'équipe bi moo am autour de lui dañoo nekk nga am xam-xam il va travailler ba ko neexee ba ko naxaree mais baa sàgganee nga nekk maire bay boo nga jàng ba yëg kayit yëpp autour de toi nga am ñaa xam ne xamuñu dara wallaay dinaa am yéene yëpp mais doo def tous dinaa sonn dinaa bëgg mais doo def dara parce que ñi la war a gindi ñoo laa sànq ñoo laa gasali kàmb di la si dugal bañ pare suul la romb et ñun vraiment merci à toute cette équipe municipale merci à waa Ngor yëpp chaque jour dama kaa wax et loolu damaa tëjee kàddu gi réconcilier les cœurs et les esprits loolu ñun ñuy maam ñoo ko waxoon ñuy maam ñoo ko waxoon dajale leen xol yi jaraaf wax na ko léegi dajale leen xol yi ñu doon benn ñu defar dëkk bi man en tant que maire mu tasaaroo si man laa gën a yómbee ba tasaaroo woon parce que li ma def si hôpital bi yëpp mën na dem kaa di soo wala ma jënd ko oto jënd benn comme ni ko Souley waxee benn 4x4 bu mag a mag a mag ànd ak yeneen motaar ñu di ma taal ma nekk si nguur parce que on sait nous on sait comment ça marche ailleurs on sait on a su lire on a su décortiquer mais pour ñun man bokk na si li njëkk a annulé bi ñëwee si maire bi un marché de véhicule pour le maire finalement loolu la njëkk a annulé bi ñëwee loolu la njëkk a jënd parce que pour ñun bañ boolee xol dajale li ñu am as néew si xaalis wallaay li dëkk bi soxla ma nga koy def après nag bu politique jotee ka bëgg a politique faral fa la neex man ka ma xam ne mosuma nekk si yooyu moo tax j'ai trop apprécié hier quand j'ai entendu le premier ministre à l'Assemblée nationale mu ne man li ma ko bëgg ànd ak man ànd see man fa mu neex nga dem fa dem keneen parce que loolu moo la ab dëkk bañ kaa defar te lii depuis 2022 nous on le sait ma ngay neex na ma ngay neexuma ça c'est un détail ma ngay il sera là ba élection yi ba mandat bi ci loolu moom saa yaa yeewoo dinaa gis ma ngay kanamam si télé bi foofu waaye te man ñi ma xam dëgg xam nañ ne ma ngay nekk na maire ma ngay prend beaucoup de choses sur lui ñi ma xam dëgg xam nañ ne tey jii ba fekkoon Baytiir wala Souley wala Alaaji wala Mbàkke ñoo nekk maire amaana peut-être ñii maa ñoom ñoo nekk doon maire waaye dama ne dëkk bi ka bon am fi ñëpp a baax am na ñu bëgg a bon nag malheureusement mais baa bëggee bon lu mën naa kaa ji yóbbu feneen mais bon lu jëmee ko sa dëkk c'est un danger parce que bu dëkk bi yàqoo doo su mucc yow donc nañ dajaloo ñu defar dëkk bi ba élection jotaatee que bëgg a nekk candidat yàqayti amul problème nit ñi ñoo voté que mu bëgg a nekk candidat nekkal candidat mais pour le moment hôpital bi daa soxla am dimbal nañ dajale ñuy doole ñu def si hôpital bi lycée bi dañ ko war a yeggale leneen dañ ko war a yeggale leneen xale yi dañu war a jàngi nañ dajale ñu doole ñu taxaw solo ba élection jotaatee ñu def leen te ngir yàlla c'est un appel solennel que je lance à tout le monde ñun ñoo nekk si mairie bi te nekk si mairie bi ça suppose beaucoup de choses am na laa xam ne ñun dañ ko tàmbali woon dina teere ji faa xam ne baaxul loolu ñu ngi ñaan ñëpp baax na si nag ndax yooyu baax na si critiques yi xuloo bi baax na si de ñun on adore ba ñu gars yi attaqué quelquefois on se met à délire rigoler rire parce que peut-être y a une part de vérité quelquefois ñun ay nit lañu mën nañoo juum mais lii am solo la mel ni santé yaa bañ ci politique rajo bi dañ ko andi du pour man du pour Souley Diagne pour dëkk bi la c'est pour les Sénégalais na ñëpp ànd ñu taxaw si loolu maintenant nag am na beneen détail c'est les recettes centre de santé bi dégg naa def nañ 32 millions ay repas par exemple 32 millions nous on a acheté la rajo à quoi 40 et quelques millions 32 millions si repas xanaa baa si yokkoon ndekki 10 millions man la jënd ab rajo ça c'est des choses yoo xam ne il faut ñu toog ñu wax si Ngor bi la Ngor la tey mairie Ngor mosula jël ab chaise dentaire may ko hôpital bi chaise bi fi am hôpital bi ñoo ko jëndoo leen seen bopp c'est la première fois ab mairie nekk si Ngor jënd ab rajo ñoo ko hôpital bi
c'est parce que maire yëpp dañu jàppoon ne dañ bàyyi hôpital bi CDS bi xaalis bi moo dugal na def investissement yi te la bëri noonu la war a demee mais ba fekkee nag maire bi dala jëlal yenn investissement yi nag il faudrait que l'argent qui est là que ça soit géré de la meilleure des façons et d'une façon très transparente nga mën a investir si li comme ni ko Baytir waxee maire bi ba defee 1 nga def 1 mu nekk 2 population yi mën see jariñ et ça nag ba fekkee ñun bañ defee 1 li nga war a def 1 Dakar dem dugal si ay climatisation ay repas ay ndekki añ reer loolu dina laaj ñu toog ñu waxtaanaat ñu ne la déet après bàyyi xam naa waa Njóobeen ni bàyyi ba après ñoom biraay bàyyi bañ liggéey ba pare nga door a ndekki añ reer mais pour le moment il faut travailler te loolu incha allah xam naa dina ma si ànd ak gars yi te dinañ ma ko may nag ndax loolu moom defe naa dinañ ma ko nangul ñu waxtaan sur ces questions là sur les questions de relationnel sur les questions de recrutement du personnel ñu ngi sant waa Ngor yëpp et encore une fois yéen ñi fi teew ñëpp jërë ngeen jëf amuñu seen fay liggéey bi ñoo liggéey c'est vous encore une fois c'est grâce à vous Jaraaf merci Baytir encore une fois merci les présidents de commission encore une fois merci waaye bàjjenu gox yi aussi merci yéen ñi nga xam ne yéen doon organiser aussi Aïda à la tête merci yéen ñëpp on donne rendez-vous incha allah à l'équipe municipale si yeneen i inauguration dese nañu marché bi on doit inaugurer marché bi dese nañu CM bi dese nañu financement femmes et Mbacké préparé na aussi vous pensez quoi Mbacké préparé na 100 permis de conduire pour jeunes yi Mbacké prévoir na aussi waaye je pense que aussi jigéen ñi aussi ils ont prévu financement yi aussi je pense que ça c'est très bientôt li Didier Gassano aussi fin d'année pour les enfants également le programme est en cours de validation donc inchallah cette commune c'est votre commune donc ñu ngi leen sant ñëpp jërë ngeen jëf asalaamaaleykum